ngalam tabeki niiram ak i tawam sa kaddu neex ba mel ni lem Baay Ñas yow yaay ngalam yow yaay ngalam. ci ndigalu Cheikh Mahi ibnu Ibrahima Niass xalif général de la Fayda Tijaniya waa daayira Ansaarudin bu Njaay Njaay Wolof ñooy ànd ak seen sëriñ Cheikh Habib Mbaye di leen yëgal gàmm soo xamante ne at mu jot rek dañ koy amal ren nekk 9e édition ñu jàpp ko ci samedi le 8 janvier 2022 te Njaay Njaay Wolof di ci woolu mboolem mbokki taalibe. programme bi nag nii lay demee samedi ca suba sa dinañu fa amal wàccee kaamil 14h ginnaaw bu ñu dalalee gan yi daal di añ ba pare 22h dinañ fa amal conférence boo xamante ni ki koy taxawee nekk oustaz Baye Mar. 0h jotaayu zikar si dina tàmbale ñu ko jagleel bokk na ci Cheikh Mbaw ak Cheikh Tidiane Gueye ak yeneen i zakiri yoo xam ne surprise la ca bés ba. ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy parrain gàmmu gi lee bokk na ci Ousmane Touré nekk ca Italie ak Baye Lamine Dramé dëkk ca Mbour waaye invitation d'honneur bi ñi ñu ko jagleel nekk waa kër Abdou Yassine. jëmmi ngëneel bi nga xamante ne moom mooy taxawee gàmmu gi di Cheikh Baye Hadi Niass képp koo xamante ni dégg nga woote bi waa daayira Ansaarudin Njaay Njaay Wolof soxla nañu sa teewaay ci bile gàmmu ku ci bëgg teew mën nga woote ci 77 926 52 49 baa nga wootee ci 70 658 05 65 yal na yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ci barke Maulana Cheikhul Islam El Hadji Ibrahima Niass. ak i tawam sa kaddu neex ba mel ni lem Baay Ñas yow yaay ngalam yow yaay ngalam.